Agne Mbaye Babacar sama rakk ji tarkalla delloo micro di ko jaral delloo surtout seen biram jee kewe yaay Awa Diagne maa ni bàyyi maa nga jaxeri bàyyi maa nga béytil ma jigéen boor ali ma jigéen boor waaye mbay monsieur jëma ko nga seen bañ def Fatima jooje borom ngaay damaa juddoo ci cool yaroo ci ndeer mbëng-mbëng tungale tey sama jàkkaar la koo xam ne du fecc 4 pas du fecc 3 pas moom ci 5 la koy teg tarkalla di sama mag yar ma fële ci Pikine nag man ak aw Pikine aw géwal Hélène Sagna ñun ñëpp ndeysaan sama doomu ndey yooyu ñu doxante ndànk pa gëj naa nag gàddu micro yàgg na waaye tey moo def sama mag bi nag ñoo may question rek yu ñuy partagé Pape nuyuwaat naa la. waaw mais fay naa la jaarale bu soo borom xolu or bi borom xolu jamono bi ki bëgg ñëpp te kenn bañ. ak Serigne Sall. lii la yàlla defal bu ragal dara tey la tey. tey la tey de. waaw jàkkaarloo waaye suba la nettali. waaw barke leen ci. Pape dañu gis ni bokk nga ci xale yi nga xam ne ñu njëkk am fit osé taxaw yor groupe tey ñu jékki-jékki groupe boobu mu nekkoon Amady Badiane Ameth Thiou ñoom lañ leen xamee woon ñu jékki-jékki gis leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Faramare tey duñu toog ba dégg benn yoon defe naa ni loolu sax sàppi na sénégalais waaye King Production tamit li fiy leeree dafay bari duñu toog ba dégg benn yoon Ameth Thiou mu taxaw reconnaître ne yow yaa ko jàngal fecc te leer na waa Sénégal ni ci yow la nekkoon dëkk naa ak yow ay at lan moo war a ràññee boobu. non du ràññee sax parce que moom avant fecc beeg yooyu moom man la faamoon ñëpp xam ni daf maa bëgg comme ko jëm yi ni mu bëggee. moom Ameth Thiou waaw ma faamoon topp ma ndeysaan bu dee ma boppam mu ne Badiane naa ma Ndiaye booy bi dalaa bëgg booy bi dalaa bëgg mais xam nga nit bu la bëggee doo ko may jën danga koy war nañuy nappee. ndax àdduna xam naa ni wërsëgu Ameth du wërsëgu Papa Ndiaye wërsëgu Papa Ndiaye du wërsëgu Ameth ndax yàlla ni mu séddalee bakkan yeeg jëf yeeg loolu la séddalee wërsëg yi. kon donc kenn mënu xañ sa morom wërsëg mais li ko nit ñi seetlu dafa bari. maanaam ñu fekk bi muy nekk ci man ak fi boo ko jaaralee yëpp dafa bari daal ñii dañ bëgg reconnaissance surtout sénégalais yi. mais moom it xëy na du ko wax waaye ñàkkuñu fu ñuy daje wala ñuy déggante ceekuñu dara lu bon wala lu ñaaw mais nit ñi dañuy bëgg muy wax loolu mais maa moom yenn saa yi ñu daje suñu benn kër gi magay sëy dañ fay daje nekk ndoo yàpp naan boisson locale bu ñu ànd yenn saa yi ñu waxtaan ba ñu taal oto ma taal sama oto te loolu laa ko yéene woon mais li ko nit ñi dul wax nag loolu moo déranger Sénégalais yi. yaakaar naa ni ne nga loolu moo déranger Sénégalais mais moom it gis naa ko ci benn site internet mu génn tontu la ginnaaw bi la waa DTV dalalee ba pare mu génn tontu nee na bi muy ànd ak yow fayeekuwul ay millions mais bi mu commencé ànd ak Amady Badiane Jom Beb ànd ak ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck ci la commencé fayeeku ay millions moom Ameth Thiou laa dégg mu wax loolu. waaw moom seetaan naa interview sax mu wax loolu waaye tamit nit nekk na Sénégal ba génn fi amul million dem Europe dem am million mais c'est normal mais million du dara million moom yaakaar naa ni commerçant yi ci Dakar ba nga ko laaj dañuy xëy jaay million du dara ba pare fii kenn amu fi dara ñun ñëpp xëy na loolu dañ ñaan yàlla liggéey ba ku ci nekk am ay teraanga yàlla nañ dugg ba ku ci nekk say immeuble loolu la ñuy ñaan yàlla nañ dugg ba ku ci nekk am ay këri kër loolu la ñuy ñaan mais tey bu ñu demee ci Papa Thione am fa mun leen di jox million loolu sama fierté la ndax tey boo jàngalee ay nit ñu dellu ginnaaw dañ naan kii kat ñi mu jàngaloon wala liggéey bi wala métier bi yow la ñuy sëkk mais yow tey bu ñu réussir yow gis nga li Papa Souleymane Faye naan nit ku baadoola rek mooy ñaan yàlla réussir moom kese ci famille waaye nit ku bon it mooy ñaan yàlla moom kese réussir ci li muy def nit ku bon rek mooy def loolu yàlla na ñëpp réussir. léegi sa digganteeg Amady Badiane. non kooku yemalewu ma ak mbindeef kooku yemalewu ma ak mbindeef waaye man it yemalu ma ko mbindeef. ci yan relation. relation yi ñu am dafa bari boo gisee Wally teg fi Amady Badiane fi mu ko teg man dama ci xam lu bari Amady man la njëkk a àndal ko Wally danaan dugg ci programme damay fecc ba Amady Badiane yéen ma di jooy lu xoolal boo amoon ay hélico sa kër gaare ay oto du la iñaane moom du ñee nit du iñaane nit dama ko xam Amady Badiane bu nit reyantee ba am dara day làqatu jooy te Wally noonu la mel moo tax ñoom ñaar ñu gën a gaaynoo waaw loolu man loolu tax Amady Badiane ma fonk ba pare xam na may kan
kon looloo waral Bercy nga gàddu sa micro gars yi tàllal la ko nga ne Eumeudi dina dem jëli ji Kiné wala nga jël ko def ko ñaareel sénégalais yi def nañ ko wax de dëgg la ci yow wala da nga doon kaf. non jabar Eumeudi Badiane nan la mën a nekk sama jabar ci àdduna wala mais dama koy ça veut dire que ay nit bu leen bëggee jubóole da ngay wut feem bu ne da ngay wut feem bu ne da ngay créer lu ne te damaa xam mbaax gi ci Eumeudi Badiane ak xol bu rafet bi mu am xam Kiné bëgg gum bëgg Eumeudi maa ko wax fii góor buy jéem a lijjanti dara ci Kiné doo am dara ndax Kiné sama xarit la nopp Eumeudi Badiane la bëgg ci xolam loolu yàlla def na ko mais Eumeudi dama koy ñaan an góor day tane jigéen tout le temps bu Kiné bëggee na jëli jabaram mu teg ko ci wetam ndax Seydina Mohamed mi ñu am moo tax may wax ba pare nit ñi Eumeudi bu dégloo nit ñi du jëli jabaram bu dégloo nit ñi du dellu ci jëkkëram te amulul kenn njariñ partage jëkkër ak jabar ba pare taxaw amulul kenn njariñ Eumeudi dama ko ñaan en tant que gentleman góor bu soxnaam bëggee na ñëw na ko jëli loolu laa koy ñaan parce que ñoom ñaar ñi àdduna bi ñoo bëgg seen couple man de seen couple de gundaandaat sama xol bi maa ngi ko koy waxaat nag bu ko jëliwul bi ba may naa ko 5 jours dinaa ko jëli. Eumeudi Badiane yow Kiné yow sama xarit yow laay waxal ba pare Kiné dellu si waatal sa biir kër Eumeudi dégg nga li la Papa Ndiaye wax nee na boo ko jël 5 jours man 5 bari na ci man 4 jours laa la may. 4 pour laal ak armoire yi bees ak yi may jënd ak yooyu. waaw d'accord mais Pape du ma delloo mukk Mbaye Dollar micro bi te amuñ ñëwuñu ci point bu am solo Pape dañ la doon gis ni macha allah clip yëpp yaa ko doon fecc nee nga sànq bëri na xale yoo xam ni tey yow la ñu roy ba ci góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp macha allah ni Papa Ndiaye doon feccee ndax Papa Ndiaye day fecc feccum suuf day fecc feccum kaw tarkal la mais ñu gis ni jamono jii de. doomu Buli Sonko bi moo ko gàddu nii ci loxo yaa ko maye wala yaa ko saraxe lan moo nekk sa diggante ak Pa Moussa. non Diaz dafa baax Diaz dafa yaru chaque jour dañuy waxtaan ci WhatsApp bi dafa liggéey àdduna da ngay liggéey boo liggéeyul doo ñëw da ngay liggéey mais moom mi ngi teggi tànkam te bëgguma muy teggi tànkam waaw fan yi maa ngi ko gis mu xaw a raar ci affaire yi bu na ñëw waaw na ñëw parce que. gis nga boo mënee li ngay def boo gisee kuy def parce que man mënu maa fecc ba bëgg sama xol keneen a mën a fecc ma bëgg damaa bëggale ba sonn nag bu keneen ñee di bëggale du ma ci bëgg. waaw dama lay dog ndax seetaan naa la Petit Déj xam nga man dama lay topp. ñu invité la gars yi laaj la nga ne leen jamono bii ñu toll nii ku ne xale yi mënuñoo fecc dangaa soxor man Papa Ndiaye man maa ko wax. ñu laaj la sa diggante ak ñoom nga wax ci kàddu yi rafet mais man dama jàpp ni pecc mi dafa commencé yàqu. waaw mais loo gis ci àdduna rek am na ñuy defar am na ñuy yàq. est-ce que sa disparaître tamit ci fecc mi Pape est-ce que amul lu mu wàññi ci xale yi. non man fecc dama cee am lu ne. teraanga bu ne may nañ ma ci. mais pourquoi ubbiwoo école de danse fii sama classe gi nga xam ne tey poids jàpp na leen ba boo leen gisee foog leen moroomu Ndeye Gueye ak Oumou Sow te seeni doom lañ du dëgg ñu fexe ñoom nu ñu ñëwaatee ci seeni loxo toj seen yaram yi. waaw mais xam nga Sénégal télé yi clip rek la ñuy teg jarul ibbi école de danse télé yi ñooy jàngal xale yi te li may wax seetlu ko bu baax xale yi amul kenn ku fii ibbi école de danse di jàngale doo am sens xale yi télé yee leen yàq way day génn tey ñu mën ko fecc day xew tey ñu mën ko. mais booy yi dem ci bale yi ci tournée internationale yi ñooñu fan la ñuy répété kon seeni chorégraphe parce que tey clip bi rek jëmalewul yenn artistes yi fenn. waa coon maa ngi nii ci kii bi de maa ngi nii di def interview. waaw ba tey ci émission bi la bokk. ñoo ngi ñëw léegi soirée ba moom nga koy laaj loolu bul jaaxle ñoo ngi nii di waaj a ñëw waaw encaissé ba pare ñu ngi ñëw encaissé ba pare jégalu. waa ci la bokk Pape léegi est-ce que loolu noonu tey mën na tax xale yi xàmmee fecc parce que ñiy fecc 4 pas ak ñiy fecc 5 pas bëgg naa tamit nga leeral ko ci biir King Production ñooñu lan mooy seen différence ak lan mooy seen avantage. xam nga àdduna am na ñoo xam ne da nga leen di jàngal ba sonn duñu mën yàlla moo leen bindee noonu am na ñoo xamante ne ay neex xel lañ doo leen jox benn yoon wala lu ñu xool benn yoon doo leen ko wanaat duñ ko jàngaat comprendre nga. mais tey man bu ma fecc mayee kër may ma oto may ma ay nit yu baax may dem di ñëw lan moo tax ma ne man damay wan ñëpp yoon bi parce que ku yéene sa yaay
doo iñaane yaayu keneen ndax ku xam ni sa yaay nu mu sonnee doo gis beneen doomu jàmbur ñëw du sonn nga ne du fi amee affaire dafa war a yaatu yàlla mooy joxe dépense yi mooy joxe kër yi mooy joxe oto yi mooy joxe milliards yi te du añ si kon donc affaire yi dara jeexu fi loo bari la salal benn côté kese nga mën a tëdd loo fi bëri ay néeg benn néeg nga mën a tëdd kon lu war a iñaan ak soxor fii lu fi waay liggéey da koy am de lu fi waay liggéey da koy am man lii laa gëm barke Seydina Muhammad lii laa gëm man li ma am yëpp liggéey ma ko may man bi may départ kenn feccut ma am ci lu ne bu sama rakk yi ñëwee damay dem taxawee ne ci leneen man ma xool man maa ngi ci leneen yaa ngi ci leneen Pape yaakaar naa ni benn question moo ma dese ak yow ma delloo sama rakk ji ndax moom moo war a waaxu ca soirée ba di Khady Sista di xaa moom it nar a yëngal gësam toj foofu sànnee ko felaale ndax tey waa King Production bu ñu gàddoon seen i caméra ak seen i micro dem seeti ki nga xam ne mooy Ameth Thiou mu taxaw jéggalu la ndax di nga ko jéggal devant presse bi yëpp. waaw dem si xaaral ma wala 2 minutes 2 minutes waaw. question bi da laa raw de. waaw ñëwaatal. dama ne damay delloo sama rakk ji Khady micro bi mu fas yéene gunge la ba biir soirée ba sànnee ko felaale def la ko saf waaye nag ndax waa King Production tey bu ñu gàddoo seen caméra ak seeni micro fekk ji Ameth Thiou këram mu jéggalu la devant public bi yëpp presse bi yëpp ne moom moo juum jéggalu na ki nga xam ne mooy frère am ndax di nga ko teg fa nga ko tegoon. non Ameth du jéggalu Ameth jotewuñ dara barki démb ñoo nekkoon suñu kër géer yenn saa yi dañuy kii nii dañuy buzz rek pour neexal internet beeg téléphone yi rek jotewuñ dara non wallaay jotewuñ dara bak sëñ Bamba jotewuñ dara moom. léegi lu waral mbiiloog mbaacoo bi. non dañuy yëngal rek xam nga boo fi bëggee kii da ngay faaw ngay buzz. Mbaye aw ma ci lu may wax. Ameth Thiou ñëwal topp sa ginnaaw frère waxtaan ak moom dëgg du neex fii ki la def li nga doon. boo goree nee ko yow la waaye maa wax lii. bés du tuut borom lay tollool dëgg neexul Papa ngoog borom bés bi sa mag sa xarit sa doomu ndey Papa njukkale la l'homme de bés bi nee naa la kii yow wàccee nga bés ba 0 degré tey nag bés bi sa bés la te nee nañ bés du tuut borom lay tollool Papa sa rak tey jël bés bu bés bi daal la ko tuddee ana loolu ba ci xalaat. waaw mais kontaan na vraiment kontaan trop parce que Pape moom hormis la musique sama mbokk la ñoo bokk askanu Ngéwél muy sama rak di ko xam ne aussi. ku représente musique sénégalaise fu nekk la dans le monde partout dans le monde donc li ñu lié sax dépassé na musique mais li ñu lié deret la kon nag ko xamul ni ñu koy def ni mu la def ma ko waral moom mbaax bu mu wax si man rek bu ko raw mi ngi si moom mu mën li muy def am talent ba pare nag am lu mu représenté ci musique sénégalaise donc man personnellement j'ai un très grand respect pour Papa Ndiaye Thiou parce que mi ngi liggéey te yàqu. mais Papa est-ce que xam nga ne wàccee nga Bercy di Boulanga di sànneeku. non mais Bercy du man sénégalais yi la. macha allah sénégalais yi la ñoom ñoo ko jàpp ñoo ci jàpp pour que mu nekk ndamu Sénégal di ndamu Afrique. Pape kontaan nañ ci. jaajëf merci Moussa Diallo. dëgg neexul ak Pape Diouf rek tey la fii di wàcc ba 0 degré maa la wax lii tamit Moussa ndànk topp ma Moussa.